aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di leen ziar di ñaan jàmm te di leen ñaanal jàmm bu baax a baax di ñaanal ñi ci prison yi yàlla génne leen ci jàmm te bañ fa delluwaat waaye nit di ñaanal kilifa diine yi di ñaanal kilifa aada yi tey nag ñu ñëwaat ci seen émission lu ko waral nag su ngeen ko déggee mooy lii xew ci mbedd mi lii xew ci kër yi ma ànd ceeg sama rakk sama ibaadu bu ñaawul bii di Aïcha nuyu naa la bu baax. fay naa la tata salaamaaleykum mbokki internet yi Ndox Mi TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay bu wér di rafetlu seen ànd ak ñun parce que loolu mbégte la saa yu nekk tey nag ñu dalalaat ak yéen ci seen émission lu ko waral ma bàyyi la tata nga yaatal. jërëjëf Aïcha tey nag ñu ñëwaat ci seen émission lu ko waral tey ñuy waxtaanee lu am solo mu di yaay nan la war a téewee doomam njabootam ci biir këram yaay nan la mën a dundeek doomam ci biir kër gi doom it nan la war a mën a dundeek waajuram ci biir kër gi ñu ciy waxtaan ndax seetlu nañ ne léegi doom yi léegi amatuñu benn respect ci seen yaay xamuñu mbedd mi moo koy waral wala kër yi moo koy waral yaay yi tamit ndax am na ci yaay yoo xamante ni duñu sonn ci seen njaboot ba tax na njaboot gi bu màggee mel nu ko neex ñu ci waxtaan maak Aïcha sama rakk ji Aïcha loo xam ci sa moroomu jeunes yi nga xamante ne instant bi amatuñu benn cër ci seen waajur. Loolu moom dama koy ñaawul bu baax a baax parce que yaakaar naa ni koo xam ni moo la ëmb 9 mois mu metti lool mu yar la def ci yow lépp lu mën pour nga nekk mag ju baax daal nekk responsable mais nga dem ba màgg tollu fenn fi au lieu nga jàppale ko génne ko ci yenn situation yi mais yow yaay retourné nekk fii di ko bundu xatal di ko gaañ am na ñoo xam sax dañuy dem bay door seen yaay te loolu jaaduwul du yoon. donc jeunes yi daal nañu respecté parents yi parce que su nekkul woon moom duñ fi nekk instant yi. ma yaakaar ni nag doom bu demee bay jël loxoom di ko teg ci loxo waajuram googu doom moom jar naa xoolaat bu baax a baax. waaye itam est-ce que du ci yar bi yaayam yaree doomam parce que am na doom yoo xamante ni buñ nekkee xale nga di leen bay leen minal leen seen bopp tegoo leen ci yoonu siraatal mustaxim jàngaloo leen lu diineem wax ak lu diineem waxul xale boobu tey bu màggee du xam lan la war a def maanaam du mun a respecté yaayam normal parce que xamul lan la diineem wax ci diggante yaay ak doom. am na waajur yoo xamante ne nag dañoo jàpp seeni doom lu leen neex rek la ñuy def doom nag soo ko juree doo ko ragal danga koy teg ci yoon bu defee lu yoon nga teg ko ci yoon mooy tax su màggee mën laa jox ci yow mi nga xamante ne moo di yaayam waaye jël sa doom lu ko neex na la bu tooñee ca mbedd bu ñëwee nga far ko bu tooñee ci biir kër gi nga far ko xale boobu bu màggee du xam lu ko war ak lu ko warul yaakaar naa nag Aïcha li nga wax am na solo bu baax ndax doom bu jugee bay dóor yaayam loolu jar naa xoolaat war nañ cee taxawaat bu baax xoolaat. loolu moom dëgg la war nañ cee taxaw seen bu baax a baax delluwaat xelu xale yi bu baax parce que yaay moom dafa neex ci xol war nañ def loo xam ne daal maanaam liggéey ñafe génnee ko ci ay situation yóbbu ko màgg teral ko ba ñu xam ne doom ji defal na dara waajuram loolu daal moo gën sa yaay jox la voilà nga màgg di ko nakaral. sonn ci yow di ko nakaral voilà te yaay moom yaakaar naa ni fu mu toll xolam war na mën a sedd ci doomam. parce que yaay moom su xol bi tàngee ci doom mën naa ni doom boobu du dem fenn day toog rek. voilà est-ce que tamit du comme li ma la wax rek yenn saa yi tamit nga yar sa doom. def ci moom éducation bu baax mu mel na mu war a mel mu génn ci mbedd mi nit ki yeneen moroomu xale bi yàq ko loolu tamit da ciy joué parfois. loolu tamit day am mën nga yar sa doom teg ko fi nga ko war a teg jàngal ko lépp. mais day génn mbedd bi influence ko mu changé mu nekk beneen nit loolu tamit day am. mbedd mi fukk ko daal def ci moom lu ko neex. voilà te boobaa day ñëw ëpp loxo ay waajuram te boobaa duñ ci mën dara day fekk mu wees. voilà donc moo tax xale tamit suñuy àndal ak nit nañ xool bu baax a baax ki ñu war a àndal parce que des fois àndandoo bi day influence bu baax. voilà. yenn saa yi nga xamante ne ñooy nekk ci mbedd mi. ñooy jël sa doom yàqal la sa doom. def ci moom jikko joo xamante ne yow mii di yaayam dafa ko woon ci moom di nga sonn ci moom bu nekkee xale def ci lépp loo xamante ni moom nga war a def bu demee ba màgg ngay am ci moom yaakaar keneen jóge fële ci àll ba këfal la ko yàqal la ko loolu mooy waral li ngay gis nii ngay ñiy saaga seen yaay yi ñi dóor seen yaay yi ñi agressé ci mbedd mi ñiy def naka sudul noonu en général boo leen xoolee bu baax a baax la ñuy bokk te seen yaay day sonn ci seen jàng
sonn ci seen avenir mais benn nit mooy riide fële rek yàq loolu lépp Aïcha loolu doy na waar trop ci yéen ñi nga xamante ni yéen jeunes nu ngeen koy dundee en général aussi ñi nga yaay yi nga xam ne ñooy sonn ci seen doom yooyu doom ñooy xëy rek kenn du xam fu ñu jaar soit dañuy nekk ci mbedd bi di agresse comme ni nga ko waxee sànq wala def di nekk di def ay ñaawteef ci mbedd mi te loolu benn waajur ñaanalu ko doomam yaay bu nekk bu sañoon doomam mooy gën ci doom yi donc nañ xoolaat daal comme ni ma ko waxee woon sànq nañ xoolaat àndandoo gi xool bu baax fi ñuy dugg nit mel nga nenn yar nañ la teg nañ la ci yoonu siratal mustaqim soo génnee xoolal ki ngay àndal ndax yéen ñaar yéen a bokk jikko su fekkee nag xam nga ni soo àndee ak moom dalay changer bul dugg ci moom parce que tôt ou tard football na ngeen di mujj surtout instant bi nii yar doom dafa xaw a jafe instant bi nii dembe yar xale dafa jafe trop instant bi xale yi ñu ngi def lu doy waar école yaa ngi yàq gone yi dangay yar sa doom mu mel na mu war a mel ci biir kër gi mu lay wan ci biir kër gi comportement boo xamante ni yow danga naan sama doom moo fi gën alors que tey boo doxantu woon yow mi yaayam ba ca école ba dinañ dafa wax loo xam danga naan déedéet kii du sama doom moo xam ci yar bi lay doon moo xam tamit ci école bi lu mu munti doon daal mais yow mi nga xamante ne yow yaay waajuram buñ la waxee danga naan déedéet kii du sama doom kii du ki ma nga xamante ni moom laa nekkal ci kër gi xaw ma nag ci waajur yi ni ñuy yaree peut-être mën na doon loolu wala daal walaay tata nee naa la doom mën na nekk sa biir kër yaa ko foofu am na tamit waajur yoo xam dañoo ragal seeni doom am na ñoo xam dañoo ragal seeni doom lu ñu def rek tamit am na noonu la loolu tamit am na mais loolu du yoon waajur moom waroo ragal sa doom danga ko war a teg ci yoon su defee lu mu wax te def woo ko ba mu ñëw ne ko def nga lii bëgguma lii nga teg ko ci yoon bu baax beneen yoon su la rusee su amee tamit lu muy rus du ko defati mais tamit li ma waxoon sànq nee naa la doom mën na toog ci biir kër ga yàggu parce que réseaux sociaux yaa ngi fa lu bon a ngi foofu lu baax a ngi foofu mën nga toog sa kër di seetaan yoo xam ne baax c'est pas bon du tout donc nañ di vérifier xale yi comme yenn yi tamit yenn film yi ngay gis ci télé yi yu ñàkk kersa yi parfois nga toogandoog sa doom di ko seetaan au lieu que yow nga dàq sa doom wala nga tere ko ne ko lii arrêté ko bu ko xoolati baaxul mais doo ko wax dara danga koy topp ci bëgg-bëggam topp ko ci lu ko neex finalement yow da ngay jàpp ne lii tey yi neex na mais ëllëg yaa ngi yàqal xale bi parce que yaa ngi koy yar ci yar boo xamante ni ëllëg du am benn éducation bu baax du am yar fa muy nekk du am yar fa muy la muy waxee du am benn comportement boo xamante ni da nga naan kii kër gu baax la jóge wala nit ku baax a ko yar déedéet parfois da ngay gis xale yoo xamante ni sax taxaw di saaga mag dañuy taxaw di saaga di dagg saaga yoo xamante ni da nga naan kii est-ce que ci kër la génnee te pourtant xale boobu boo ko toppee ba ci biir yaayam ma nga fa papa ma nga fa mais am na yaay yoo xam tamit loolu ñoo koy def seen doom yi parce que mën nga gis yaay yoo xam ne day taxaw ci kanamu doomam saaga dagg lu bon saaga léegi nga foog ni doom boobu du jaar ci ay tànkam te bu njëkkoon tamit xam nga bu njëkkoon danga daan dëkk ci këru famille nijaay di yar tante di yar wala bàjjen di yar yow doo wax sa doom dara dangay bàyyi ñu yaral la parce que dangay xam ne kii yow daf la bëggal lu baax mais instant bi dangay dëkk ci këru famille sa doom kenn du ko laal bu nijaay dóoree nga ne ko waroo dóor sama doom bu tante dóoree nga ne ko waroo dóor sama doom su bàjjen dóoree nga ne ko waroo dóor sama doom te bu njëkkoon ñi amoon yar bu njëkk ba ñooñu boo xoolee tey jii yi ngay dégg ci jamono ji nii kii def na lii kii def na lii bu njëkk ba xëy na daan nañ ko dégg mais c'est rare actuellement nii li tax ngay dégg xale yi amatuñu yar wala benn comportement bu ñu yor day nekk loo xamante ni ñoom ñooy nekk ak seen yaay kenn du laal seen doom parce que waajur pour man da nga war a bàyyi sa doom ku jug yar kooku yow lay dimbali kooku yow lay jàppale parce que sa doom bu baaxee yow mi yaayam yow la baaxal pour man boog sama gis-gis kon bu nijaay dee yar wala tante wala bàjjen dee leen bàyyi ñuy yar seeni doom parce que loolu yow mi nga xamante ne yow lay yaayam yow lay dimbali mais jël sa doom di ko far ci yenn yi lu mu def nga ne noonu la lu mu def nga ne noonu la ku laal nga ne bu dóor sama doom loolu yow mii di yaayam yow lay jooyloo ëllëg ndax yaakaar naa jooyu xale moo gën jooyu mag ay sa jooyu xale moo gën jooyu mag fuuf te am na ci xale yoo xam bu ñu màggee jooyloo seen yaay dóor seen yaay wala ñu naqaral seen yaay te yaakaar naa doom bi ñu ngi rawantee ci bëgg yaay teral yaay yor sa billet Makka jox sa yaay dawal sa oto ñëw jox sa yaay defal ko teraanga boo xamante ni du rëcc yow lam la doon juree mais yor sa yaay war koo bégal war koo teral di ko jooyloo yaakaar naa jooju doom jar naa yërëm Aïcha jar naa yërëm donc li may ñëwaat rek maanaam lépp rek ci éducation encore de base la éducation de base la sa doom moom soo ko yoree yar ko ñemeel ko sa bopp ba lu mën a xew dina ñëw wax la am na doom yoo xam ne ñeme wuñ seen waajur yi de dañuy dem def li leen neex ñëw duñ nangoo wax seen yaay dara loolu moo tax parce que dañ koo ragal donc
yaay yi nañ ñemee seen doom yi seen kon su ma déggee sa wax daal sa yaay war na mën a ubbeeku yaatal doomam bañ koo yar ci yar boo xamante ne doom ji bu ko ñemee ba bu gisee dara sax loo xamante ne day gaañ doom ji comme par exemple yow nga génn ci mbedd mi am lu loo xamante ni da lay gaañ au lieu que nga wax sa yaay nga ragal ko koo wax nga téye ko merci mooy indi yenn yi en tout cas doom mën nga xaa yar ko ba mu ragal la ba loo soo ko waxee bàyyi li mu bàyyi mais mën nga xaa ubbi sa bopp ubbi ko sa bopp tamit ba lu mu la bëgg a wax du ci am benn empêchement day ñëw wax la ko parce que yaay ak doom war nañoo am complicité boo xam ne ku nekk sa amee problème war na ko mën a ñëw dis ko doomam wala nga ñëw dis ko sa yaay parce que genre te Aïcha mbaa xam nga ni benn affaire dafa am bëri na fi ñoo xamante ni doom yoo xam tey dañoo manque réccu ndax ba seen yaay di dund teraluñ seen yaay bégaluñ seen yaay seddaluñ seen xolu yaay am na ci doom yoo xamante ni seen yaay mosul lekk seen ñaar dërëm tey ñu dem ba seen yaay génn àddina ñuy dem ca bàmmeel ba toog di jooy naan su ma yëgoon am ci doom yoo xam ñu ngi teral seen yaay nga leen di xool naan kii fu mu jëlee lii fu mu amee lii fekk xol ba mu doon seddal xolu yaayam loolu moo ko topp ci àddinaam ba buntu bu mu fëgg rek mu tijjeeku kon yaay lu jara fonk la yaay lu jara respecté la ndax àddina moom boo ci nekkee boo bëggee raw say morom jëlal sa yaay jiital ci kanam bëggal sa yaay fonk sa yaay mais seetlu nañ ni tamit Aïcha lu ci ëpp da ngay gis góor mu bëgg yaayam lool bu nekkee xale fonk yaayam lu loo wax mu ne sama yaay loo wax mu ne su may dem bay tekki wala ma jug pour am sama yaay moo tax nga gis moom mu dem ba ca kanam nga gis benn jikko joo xam ne ngi ci moom te nekkul woon ci moom fàtte yaay bi loolu tamit parfois jigéen ñi dañ koy def da ngay gis koo xamante ni day ñëw uniquement pour yàq diggante yaay ak doom loolu moom du waree fa benn soit mu nekk àndandoo wala dara daal waaw loolu day am nee naa la tata mën nga yar sa doom yar ko ba nga fëg ni kii kenn mënatul dara ci moom mu génn mbedd bi influencé ko wala mu gis koo xam ne mën na ko influencé mu changé ni mu meloon dootu ko mel ni nga ne ah jaaxle naa sama doom yi changé na alors que xamoo nu genre amitié yu bon yi daal ñoo koy influencé wala jigéen bu mu gis bëgg ko mu influencé ko voilà jigéen ñi nag seen mbokk nga baal ma tuuti ca ña ma ko war a wax parfois jigéen ñi tamit ñi ngi tàqale yaay ak doom yi dañuy ñëw ci kër fekk yaay jàll doom ji am complicité boo xamante ne macha allah nga nekk ak sa yaay bëgg ko loolu boo xëyee yaa ngi sa néegu yaay doo fa génn nga xëy benn bis rek tasanteeg benn nu mu tuddati mu daal di ñëw dugal benn Aïcha rek benn waaw benn yow meloon noonu nga tasanteeg koo xamante ne rek maa day taali mu ñëw bu ñëwee li mu leen di ko wax mooy yow sa yaay léegi moom nga gën a faale ka man pourtant de man maay sa jabar sama néeg bi nga war a ndékkee sama néeg bi nga war a nangam muy benn ba finalement dangay dem ba dootoo faale ci sa yaay ñu gis ne loolu tamit macha allah bëri na trop dangay dëkk ak nit mu bëgg yaayam lool dem ba ci biir xëy jël yaayam def ko noonu ba su rombee yaayam sax du ko nuyu Aïcha yaakaar nga ne loolu am na. loolu moom loolu am na. forcément am na mais góor ki moo war a bañ loolu. moo war a am fulla ku góor ki dafa war a am fulla. sooy takk jabar nga takk koo xam ne bëgg na sa yaay bëgg sa papa bëgg sa famille yépp sooy takkal kooku mais koo xam ne day ñëw séparé leen. bu jéem a dugg ci moom. te tamit sooy genre jigéen su ñëwee dafa war a xool li jëkkër ji di def mu koy def. di dugg ci néeg goro di ko nemmeeku di def comme jëkkër ji def. yaayoo yaay genre. parce que da nga war a jàppee sa yaay da nga war a jàppee sa yaay jëkkër comme sa yaay. voilà sa yaay jëkkër sa yaay la donc danga ko war a jàppee comme ni sa yaay di def comme ni sa jëkkër ni muy def ba nga bokk ci famille bi. mais yow nga ñëw bëgg a changer loolu tamit c'est impossible. yal nañu yàlla musal ci jéeg bu ñëw uniquement pour tàqale yaay ak doom yal nañu ci yàlla musal. yal na jéeg bu leen set waaw yal na yàlla musal bépp yaay ci jéeg boo xam ne dangay ñëw rek uniquement pour dàqale yaay ak doom ba doom bu rombee yaayam du ko nuyu. doom bu rombee yaayam di ko tonk ci kër gi ay fan du ko nuyu loolu yal nañ ci yàlla musal. Aïcha ñu ñëwaat ci éducation bi ba tey. boo xoolee instant biñ toll nii tembe da ngay gis parfois nga yar sa doom ci bu la laajee xaalis nga jox ko lu mu ne ni lii laa bëgg nga def ko xale boobu tey jii bu tàmmee xaalis tàmm ko bu màggee daan gis yaayam di ko jox te amu ko xale boobu nan lay mel ji ëllëg daal. naa dem di ko wëri feneen. genre par exemple ma ñëw ci jigéen ñi. nga tàmmal sa doom xaalis tàmmal ko lu mu la laaj nga jox ko lu mu bëgg nga jox ko genre mu dem ba amatu ko des fois su fekkee koo xam ne borom boobu oyof la mën na dem jaay boppam wala di def loo xam ne baaxul juste pour am xaalis boobu donc tamit sa doom neex na trop mu laaj la dara nga yëkkati jox ko mais xamal ko fu muy yem xamal ko fu muy yem ba su amul wallaay dina rus ne may ma lii wala may ma laa
waaw kon Aïcha sànq yaa ngi doon wax lu am solo loo xamante ni sax bàyyiwoo ci xel kon ndeke waajur tamit dina yoral doomam àq parce que bu fekkee da nga jur sa doom te li war ci moom defoo ko muy éducation bu baax xale bu màggee lu mu mel rek yow am nga ci yow mi yaay ji am nga ci part de responsabilité bu mag a mag ndax xale tamit bu nekkee xale nekk ndaw yow mi yaayam yaa ko war a jubbanti bu baax a baax bari na ci yoo xamante ni yaa ngi koy dégg yaa ngi koy gis du lenn lu dul yar bi nga xamante ni moom la yaayam di yar ci moom kon waajur yi tamit parfois dañuy amel seen doom àq mu ñëwaat ci li nga xamante ni moo di école bi tamit parfois comme ni ma ko waxee sànq dangay yar sa doom mu dem école bi yàq ko mais est-ce que tamit école am na lu muy def ci doom. man tata yaakaar naa ni lépp éducation de base comme ni ma ko waxee sànq sa doom mën nga xaar yar teg ko jàngal ko lu bari ba su génnee sa yar boobu même su fekkee des fois dina xaw a dëng loolu mënu see ñàkk dina revenir dina ñëwaat xam ne ah sama yaay daan na ma wax lii baaxul lii baax na dina ñëwaat xam ne li mu doon def baaxul donc lépp daal ci éducation de base la yaay day yar doomam teg ko yoon bu baax ba nga xam ne su génnee forcément lu mu mënti def même su juumee njuumte mënul ñàkk mais même su juumee tamit dina retourné waat ñëw xam ne li ko yaayam doon wax loolu rek mooy dëgg. xale tamit Aïcha warta am temps bu bari ndax bu fekkee dafa jàngi bi ci école bi mu ñëwee war na mën a nekk ci leneen loo xamante ni du am temps wu dugg ci yenn yi ngay gis nii tooxi doona soit sa doom bu jàngi jee école bu ñëwee yóbbu ko ci alxuraan ba mu dem jàngi ji loolu tamit day am solo loolu ci xale bi mais xale bu amee jot rek day dem def yeneen yoo xamante ni bokkul ak yow li nga xamante ni moom ngay def ci moom parfois bu jàngi jee ba wàcce war na mën a dem defi ji leneen loolu mooy tax mu bañ a am jot mais xale moom bu amee jot rek du baax moom. dëgg la mais am na yaay yoo xam ne wala parents yoo xam ne dañuy emprisonné seen doom ci biir kër gi duñ leen bàyyi ñu dem fenn. moo tax it doom yi suñu demee école rek bala ñoo ñëwaat yàlla xam. dañuy dem génn dox seen soxla yépp doog a ñëwaat. donc tamit dañ tàmmal suñu doom yi suñu bopp. ñuy génn parfois. voilà. comme parfois benn weekend da nga jël say doom ànd ak moom doxantoog ñoom tuuti ñëwaat wala yow da nga bëgg rek ñu tijji buntu kër gi ngay nelaw comme bu njëkk ba li am na ñoo xam noonu lañ daan def tëdd di nelaw rek tijji seen buntu kër doom yi dem taxawaal dem fu leen neex loolu tamit baaxul wala loolu moom baaxul moom loolu moom baaxul sa doom moom foo nekk war na mën a nekk sa wet mais daal suy génn na tàggoo tàmmal ko lu baax suy génn na tàggoo nga jàngal ko lu baax daal ba suy génn ne la maa fii laa jëm nga xam ne kii fanil foofu la jëm am na doom yoo xam ne mën nañ naa ne maa fii laa jëm alors que dem nañ tëj dëkk bi yëpp maanaam daal tey jii su ma déggee sa wax sa doom war nga ko mën a xool rek mu xam yow mi yaayam lan nga ko bëgg a wax exact voilà merci nga xamante ni nii tey du jaar sax ngay toog di expliquer naan ko lii ak laa mën nga ko xool rek mu xam ne lii mais loolu est-ce que amati na xale yi léegi dañoo woo bët de dangay wax ak ñoom ñuy déggee feneen est-ce que loolu amati na dangay wax ak ñoom nga fëgg yow ñu ngi lay dégg alors ñoom takk nañ seen écouteur di wax ci leneen te tamit ngeen baal ma ci kàddu gi ñoo ma ko war a wax yiwadi gi tamit bari na lool ci xale yi yiwadi gi loolu bari na ci yenn tuba yi ñi dagg ah sol yenn oo yoo xamante ni mar day taali ah def yenn jikko yoo xamante ne nii ak yenn solin yoo xamante ni danga naan kii est-ce que génn na ci kër gi bàyyi fa yaay bàyyi fa papa Aïcha taa billaay des fois damay xool xale yu jigéen sama yaram bi day daw sama xol bi yëpp jeex may naa xoolal li ni mu dekkee nii xoolal li nga def nii ni mu rafetee ah macha allah des fois danga leen di xool dangay naan nii est-ce que bàyyi nañ ay mag seen kër wala sax ay nit parce que da ngay gis xale bu jigéen sol suufee sam génn ak moom ci mbedd mi léegi loolu te ñu ngi naan jigéen léppam awra la léegi xoolal loolu noonu nga génnee sa awra bi yëpp góor bu mu neex xool léegi loolu noonu góor ñi dañuy def lenn kaay ma wax la ci nag am na ci loo xamante ni yenn saa yi nga gis xale bu jigéen boo xam papaam day noddu ca jàkka ji ña ma ko war a wax ngeen baal ma buy génn ci kër gi woddoo sër papaam du xam ni doomam lii lay sol su génnee ba ca biti sol lu ko saf mais pour man nag benn côté yow mi nga xam ne yow yaay xale bi yow yaa war a jël say responsabilités yu mat sëpp fu buy génn nga buy génn war a dem fenn nga xool li muy sol ak li mu dul sol mais xale boo xam papa ma ngay nodd ca jàkka ja ñëpp di ko bàyyi xel ngay comporté woon nen nii rafetul di sol lu la neex ilaay danga war a genre sa defu papa nga war a rafetal parce que déjà sa papa imam la par exemple yow ngay génn nit ñi di la gis ngay dangal di sol yu kenn xamul alors que sa papa normalement di sol tubéy yi dagg yi tubéy yi ñu xewal yi di ko dagg déchiré yu bon yi mel ni ay dof léegi sax xale yu jigéen ak dofi léegi soo reetuñu di waaw ba pare dañuy vulgaire nag li ma ci jaaxal ngeen baal ma def seen période yu kenn xamul man benn côté damay bëgg ñi nga xamante ni ñooy yaay yi parfois ñu veillé ci côté boobu parce que am na doom nu muy vulgaire ba ëpp tamit rafetul ci gis-gis jàpp li xew léegi bind sa yaram fii ñu baal ma nag parce que tey ji looy wax rek boo paree dañ lay bindal ay saaga bu ma saaga jéggal naa la wante damay wax rek te yàlla rek tax
waajur yi nañ xoolaat seen doom yi da ngay gis doom joo xam day bind fii bënn fii làmmiñ doo comprendre da ngay xool nit ki naan kii est-ce que génnee na ci kër wala kii est-ce que nit réellement la wala loolu pourtant jigéen rafet na ba pare loo ci dolli rek day dem merci mais mu yiw ànd ak yiw da ci baax loolu ban parent moo war a nangu loolu sa doom di roy occidentaux yi loolu ñooñu nag la ñuy roy di def ay suufees te sax yaa ngi fi dëgg la mënuñoo def ay sax tout le temps mais ñu def modernisation boo xam ne dina yiw dina ànd ak jamono moo gën ñuy sol yoo xam ne genre mal détail rafetul daal Aïcha tegul fenn tamit yenn parents yi nag Aïcha parfois ñooy tooñ seen bopp yenn parents yi war nañoo jukki seen bopp yaraat seeni doom xoolaat éducation bi jubbanti seeni doom xale jooyloo ko ca ba muy xale moo gën yow mi yaayam mu màgg di la jooyloo jamono ji tar na jamono ji metti na xale yi amatuñu respect ci seeni yaay yi xale yi fonkatuñu mag xale yi fonkatuñu kilifa dañuy saaga mag internet bi boo duggee xale yaa ngi koy am jot bay bëgg a dee connexion loo am ko ñu toog di saaga yaay jàmbur suba ba ngoon ak papa yi jàmbur suba ba ngoon te loolu yëpp nag ci éducation la parce que sa doom am na noo ko yeree du am benn temps du am benn jot pour di wax lu ko neex wala mu def lu ko neex nit ñi nañ ma ñëw faak benn question mooy jigéen tey est-ce que am nañ jot di yar seen doom parce que léegi jigéen ñi léegi dañuy dem liggéey bàyyi seen doom yi ak bon bi léegi avec ça su doom yi màggee man nan rek la ñu war a wax nga lu am solo xam nga tey jii bu fekkee dañuy liggéey bu njëkk ba am na ñu daan liggéey boole ko gérer seeni kër te seeni doom tey jii booy compter ci ñu baax ñi doo leen ci génnee am na ci ñoo xamante ni nag demuñu fenn xëyuñu gontuñu yettuñu dañuy toog seen biiri kër maag ñoom ñoo yem képp te seeni doom boo bu ñu génnee ci mbedd bi nga ne accam gis nga jigéen ñi xëy di liggéey di dem di bàyyi ak bon yi seen doom yi am na ci ñoo xamante ni seeni doom booy compter ñu baax te nga leen di boole xanaa xamoon ñi nga xam ne ñi ci biir kër yi nga xam ne xëyuñu gontuñu ñoom la seen doom yi gën a dungadi ñoom la seen doom yi gën a tëwati pour man tamit yaay tamit dafa baax ci doom bi impact bi muy def ci doom bi dafa fort daal ba tax ni ci ba muy nekk xale yaay ji war na baax trop mu nekk ak wetam inculque ko yenn valeur quoi valeur voilà kon nag sama mbokk yaay yi sama sœur yi yéen laay waxal nañu góorgóorluwaat bu baax ci suñu éducation doom yi nañuy xoolaat suñu doom yi nañ leen surveiller bu ñu demee ci école ba ñëw nañ leen topp di leen xool nañu xoolaat bu baax a baax ndax ku ci yaru sa doom bu màggee jooyloo la bu dee ñu góor ñi tamit même chose ku ci yaru sa doom bu màggee tamit nam da war a taxawoo ëllëg jàppale la ci biir kër gi ba doo ñee benn yaay ndax yaay doom yaa ngi fi di teral seen yaay am na nag nooy yaree sa doom wala nooy dundee sa doom bu màggee doo bokk ci yaay yi muy teral kon nag nañ ñaanal ñëpp jàmm tey ñaan jàmm di ñaanal yaay yëpp ñu am jàmm yaay du sonn rek wala jaboot du sonn rek boo màggee yal na la sa doom teral yal na la sa doom yor na yaay yëpp am jàmm kon nag bu ñu jugee ci loolu maa ngi remercier bu baax a baax ki nga xamante ni moo di Lamp Fall Couture ñu naan ko Aline Diop nekk ci koñu mbedd Dame Diop boobu di Thiaroye numéro téléphone am di 77 555 16 30 moo jaar ci yére bu blanc bi ma sol tey kon nag ku ci bëgg rek boo contacté numéro boobu xam naa après dina jaar ci suuf boo ko contacté rek dina defal ci genre yére yi maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di ñaan jàmm te di leen ñaanal jàmm waajur bu sonn rek yàlla na nga màgg tekkile jariñ le Aïcha ma bàyyi la nga tàggatoo. waaw te ça li may tàggatoo leen la mooy yaay doom yi surtout na respecté seen waajur yi jox leen seen gëdd xam ne lu ñu def rek seen jàmm lañ leen bëggal donc nañ bàyyiwaat xel bu baax ci loolu xam ni yaay daal dafa cher trop te metti na trop nga bàyyi ba mu làkku nga nekk fi di jooy di réccu te loolu amul benn sens dañu war a def nañ ko def instant bi ñu toll nii teral ko déggal ko def lépp lu mu bëgg ngir mu mën a kontaan ci ñun ma jaar foofu di tàggatoo di leen remercier yéen ñëpp vraiment ci teewlu bi aussi di remercier réalisateur beeg yéen ñëpp daal macha allah. kon nag Aïcha jërëjëf tàggatoo bi rafet na loolu macha allah ni comme ni nga ko waxee rek réalisateur bi Ahmed Fall technicien bi Papi suñu technicien bi Kia tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di nuyu waa Ndox mi TV yëpp ñu ngi leen di ñaan ngeen ñu suivre bu baax a baax ndax dinañ leen indil yeneen i thème gën a am solo di leen indil yoo xamante ni di ngeen ci jariñu bu baax a baax kon nag waajur yi fonkat leen seen i doom yi yéen tamit fonk leen seen i waajur ndax ëmb juróom-ñeenti weer dafa metti lool fukkeel ba ñëw xaw laa rey kon nag jërëjëf ñu ngi leen di jéggalu